wajalilaahi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat. yoon yu yàqu yi wéy di bari lool ci Touba tax Touba ci kanam wéyal opération bi mu tuddee defar yoon yi taxaw temm ngir mbedd yi dem ak dikk ba mën a jàppandi ci askan wi oto yi ak charrette yi. loolee tax ginnaaw ndokku Madinatu Rasul ak mbedd yu bëri ci biir Touba commission réalisation bu Touba ca kanam dem fa nga xam ne mooy yoonu garage Daaru jëm ko ni su Guédé foofu lay yoonu yàqu lool teggi ba metti woon lool oto yi ak charrette yi mujj sax di yàqu ci yoon yi la ko sabab mooy ay pax yu fa amoon. chauffeur taxi ak clando yi ran jaar ca bërëb boobu yëkkati seen ay kàddu delsi ci jafe-jafe yi nga xam ne doon nañ ko dund ak defar bu am solo bi nga xam ne Touba ci kanam defaral ne leen ko. naqar woon na loolu de moom wax dëgg yàlla waaw yoon moom wax dëgg yàlla tegg yi métti moo fi woon waaye li ñu léegi moom macha allah moom waaw wax dëgg yàlla de yàlla dafa leen ay xéewal rek. xam nga ne jëm ëllëg dugg ci mbedd yi génn ba tali soxna may nga jaar fa dem ëllëg jaaraat fa ñëwaat te mënoon na jaar fii mu yomb lool neex bay bëgg a dee loolu yëpp ay jafe-jafe am ko loolu daa metti lool. wax dëgg yàlla daal nit ñi amoon nañu jaaxle loolu waaye nawet bi daal macha allah fii nii suñu yoon yi nga xam ne moo jëmoon Guédé daal defaral ndongo ba fii nii lépp jàmm la waaw ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan wér gi ak kattan gi jëm ca kanam. li wax mooy fii moom maanaam yoon bi wax dëgg yàlla pax yi métti woon na trop wax dëgg yàlla liñ fiy daj moom wax dëgg yàlla moom mënuñu wax lépp waaw ndax secours yi ak pax yi ni mu meloon wax dëgg yàlla métti na trop li moom dañ ciy sant bu baax a baax wax dëgg yàlla bu nice la geste bu nice la wax dëgg yàlla dégg nañ ci trop daal ñun ñuy daw fii ci diggante bi. Touba ca kanam yàlla ñu fi yàgg ci wér man fas yéene naa weer wu deeti dama dox ak ñaar téeméer ak sama waa kër Touba ca kanam ñooy defar dëkk bi ñoom ñooy defar dëkk bi mboolem ñoo defar Madiyana bañ mën a jàll ñoo defar gàddool mi jëm Guédé bañ mën a jàll yaa ngi dégg lekku fii ñoo ko defar yàlla ngeen fi yàgg gis nañ seen liggéey. fii gaa taxi la weeru dee dañ dagg 3000 francs man leen nag Touba ca kanam moom nan nañ ko bàyyil xel weeru dee na ñëpp dagg ndax kenn ko ne dem nga ba teg sa buri muy guddi muy bëccëg bu dee ay lamp leer nañ ji bu dee aw yoon leer nañ ji Touba ca kanam ñooy xotti ay yére di ko joni su weer dee ñu yëkkati murub koor ak suusu koor ñun lii kontaan nañ tey kontaan nañ ci ëllëg ñoo sant di leen gërëm. nit ñi ñoo war a am fulla xool ñiy defar ñi seen stuur yi ñu am ñu di leen ko jox ñu defaroon ñu bañ leen a jox tous wax dëkk bi lu fay di def loolu suñu Touba tax nga di ko def man mii di wax yow sama soxna Serigne day dagg Touba ca kanam waaye saa bu ma demee ci moom fu ma joxee sama addiya ba noppi dinaa ne ko lii Touba ca kanam boo xoolee samay reçu fii da nga ko gis. bi tey suba tey fii laa surux moto bi fay. man kay na leen yàlla defal jàmm yàgg leen fi lool. dama yokkute rek. nga xamal ne Touba ci kanam day jàppale nañu lool ci yoon yu bon yi ñun ñu yor taxi yi day ñu ngi fay ay droit weer wu dee 3000 francs mais benn njariñ bu ñu jariñ ñun gisaguñ ko waaye Touba ci kanam daal bu dee lamp am nañ ko bu dee yoon yu baax ñoo nu koy fattal ñu ngi leen di ñaanal yàlla daal seen liggéey bi jëm ca kanam ànd ko wér te yàggu lool. waaye lu waaye di joxe da joxoo ko Touba ca kanam ñàkk na Touba ca kanam dong nga fiy defar ñoo fi defar ngir yàlla ñoo fi defar ngir sëriñ bi léegi dong laa romb ci ëllëg gis seen hôpital bi dañ fa tabax te ubbeeguñ ko hôpital bu mucc ayib la su ma jàkkaarloog poste gendarmerie lu waaye di joxe na nga ko jox Touba ca kanam ku leen ko joxut ñàkk na. borom charrette tamit ñoom it leeral seen i jafe-jafe niñ ko daan amee fii ci diggante bi nga xam ne mooy yoon wi ñu daan jaar ngir dem marché Guédé waaye bég lool ci Touba ca kanam ci liggéey bi nga xam ne mi ngi koy def ba tax ñuy soññ seen mbokki borom charrette yi. metti woon na lool ci bépp côté nag ndax clients yi fi daan wàcc wax dëgg yàlla fii charrette di fi jaar metti woon na lool ndax yenn saa yi charrette day dem ba ci biir ndox mu kale en même temps oto yi sax dañ fa daan kale ba dañuy mujj sax di remercier di leen génne kon wax dëgg yàlla bu ñu demee ba waa Touba ca kanam defarlee kon waa Touba ca kanam ñun lañ ko defal ndax ñun ñoo fay jaar ñun la suñu charrette di fa jaar ak doomu aadama yi nga xam ne suñu borom a leen bëggal charrette ñu bëgg ko oto yaa ngi fi teewut heure bu ñu xëyee ci charrette la ñu dugg ndax lan xëy na charrette yi seen néew doole moo tax ak bëgg leen a jàppale te it charrette yi defuñu dara lu maanaam liggéey addiya ak lu ñu seenu njaboot kese la ñuy daw dawuñu leen. métti na ci borom charrette daal moom dëgg yàlla moom métti na trop parce que moom boo xoolee daal moom instant bi moom ñii ni mu def nii baax na de. baax na ci trop wax dëgg yàlla moom instant bi moom baax na ci trop mais daal moom nii moom comme ni métti woon noonu nii moom dañuy arrangé trop. képp ku ma dégg li da nga ca ne ndax li ngay joxe xam nga fi mu jëm liñ lay laaj xam nga ki nga koy jox xam na fi mu koy def te toujours ñu gis ko maanaam lay firnde ja mooy lee dong firnde la ju wér ndax leer na ne fee ku fa daan jaar ku ne lang fa daan daj tey boo fa jaar dana wuute muy borom saret muy borom oto bee jëm kon li may soññ sama mbokki murit yëpp ak sama mbokki dawalkat saret yi sax laay wax képp ku di murit wala nga di jullit ñaar téeméer yi ñu joxe Touba ci kanam boo ci mënut a joxe bis su junni
la nga man dee ko ca def foo toll ndax li ñuy joxe xam nañ fi ñu koy def xam nañ